naka noonu kuy aj dañuy bañ ca xaram bi wër kaaba gi ku fi rey dara bëgguñ nga rey fi ganaar bëgguñ nga rey fi am xëti bëgguñ nga rey fi am picc bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toll ni loolee nga rey ci juri kër yi na nga ko wut kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu waaye boo amul loolu yi nga war a jël rey ko ngir kafaaraa ko loolu yi dañ lay digal nga woor ay fan kon koor bari na loo xam ni daf ko taxawee ci diine ci fànn ko ñu bàyyi xel bu baax it ni koor fokk dañuy fanaanoo yéene ji ci guddi gi balaa bët set yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku fanaanoowul yéene ci guddi gi amul koor kon nit ki fokk jëkk fajar war naa yéene koor woor bis bi waaye bu demee bu julli fajar ba noppi bis boobu woor ko dutu mën a te nekk bu ko wooree it ab xiif rek lay tekki waaye du tekki koor koor pakk la pakk nag mooy lu lay fegal aw lu waroon a agsi ci yow lu mel ni daanañ yor ay pakk di ko fegoo ay jaasi ci jamonoy guerre nga xam ne bu ñu yëkkatee jaasi ji fekk nga yor pakku weñ ci sa loxo mu fekk ko ba bu ñëwee daal ci ba du agsi ci yow mu ne koor ab pakk la dafay fegal nit ki yu bare bare yonente bi am na xadis bu gudd boo xam ni Muaas ibnu Jabal la ci doon waxal waaye wax na ci biir ni ko as-sawmu junnatun wa sadaqatu tukaffiru al-xati'ata wa qiyaamu rajuli fi jawfi lleyl wax na ko ni ko koor pakk la waaye sarxe dana far ay ñaawteef nit ki mën naa def lu ñaaw waaye bu sarxe ñaawteef boobu yàlla mën na ko koo faral naka noonu taxaw guddi dinaa fi la dafa bokk ci yi far ay ñaawteef bu dee koor nag pakk la mooy dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef sarax day fekk ñaawteef bu am ba noppi mu far ko waaye koor pakk la dafay dox diggante nit ki ak mu def ay ñaawteef jële nañ ci Ata ibnu Abi Rabah bi muy firi ayab alquran bi wax ne yawma tubla sarairu moom dafa wax ne as-sarair mooy koor ak julli ak sangu janaba daan yooyu ñooy as-sarair mooy ay mbóot te suñu borom dafa wax ne danañ dem ba bés yëpp yi nëbb woon dees na ko feeñal mu wax ni moom déggin wi mu ci am mooy koor ak julli ak sangu farata ndax nit ki bu ne cell ni woor naa yàlla rek a xam kenn mënu ko lu ñu te fekk mën naa làqutu ci ab néeg naan bu màndi mbaa mu làqutu ci ab néeg lekk ba regg wommi ku dikk ci kanamu nit ñi ni woor naa kenn du ko mën a lijjanti waaye nag am na bés boo xam ni buñ ca àggee yàlla mi dara umputoon ka tëju woon cib néeg lekk ba regg naan bu màndi ba noppi ni woor na bés boobu secret boobu dana feeñ naka noonu julli waxtu julli bu jotee nit ñi liñ mën a seere mooy nit ki ñu gis mu julli bu ñu nee kaay julli nga ni julli naa ñoom wàccoon nañoo yow waaye bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nëbb woon sunu borom dana ko feeñal te ka doon làqatu di wax ne julli na te julliwut bu bis boobaa dana leer naka noonu càngaayol janaba sunu borom da ko farataal ci nit ki bu fekkee ni dafa xas ba ni def naa ko léegi kenn mën ko lijjanti waaye nag bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne li nëbboon lépp dana feeñ suñu borom feeñaloon kookee la mu daan nëbb kooku mu yawma tubla sarairu nee na mooy koor ak julli ak sangu janaba moom la Ata ibnu Abi Rabah wax ci bi muy firi yawma tubla sarairu